ne boo dee xool ci saxiixu muslim Sahlu ibn Abi Salih daa wax foofa ne saa baay day dama mas a yónni ci Banu Xaarisata ma ànd ak koo xam ne suus mbóora mel ne ab jaam la ci ñoom góor si nag dégg koy woo di ko ayu jaar ci aw turam waaye gisul jëmm ji mi ngi dégg daal kàddoo mu di ko wooye ca miir ba waaye séenul jëmm ji mel ne moom ci boppam nag moom ngóor si moo yëg ci kaw miir ba di xool ba xam ku koy woo waaye gisul kenn léegi ma ñëwee ma wax ko saabaay ne ko ba ñu dem ba ci yoon wi day daa am ko doon woo ngóor si jaar ci aw turam waaye ñu xool gisuñu jenn jëmm kàddu gi rek lañ doon dégg ne saabaay ne ah su ma xamoon ne su ma la yónnee da nga taseeg waajo ne saabaay ne ah su ma xamoon ne su ma la yónnee da nga taseeg waajooju day du ma la yónni ndax waajooju saytaane la kooku saytaane dong la waaye lu mel nii bu la dalatee dalal di nodd rek ndax saytaane moom yorante bi nee na saa yu ñu noddee rek mu jam aw xilam maa ngi mu dal di daw kon ku yëg luy nuru saytaane mbaamu jeeñeer ko mbaa njuum ak ko nar a jommal ak yu mel noonu daal na nodd ba noppi nag jàng ayatul kursi yi teg ca ndax ayatul kursi yi moom lu ñuy aaroo la ci bind ak ci jàng daañu ko bind takk daañu ko jàng itam lu ci nekk rek ayatul kursi yi mën na ko